mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ci xibaari ngoon si ministère bu yor wàllu bitu réew bu Iran muy Abbas Araghchi wax na ne am nañ accord comme Russie benn base bu stratégique si Iran ak Russie ñoom ñoo koy bokk nee na accord bi route triando pour régular nee na daal benn route la boo xam ne ni bu régular la boo xam ne ni élevé benn coopérative au coordination budgétaire niveau supérieur mu nekk base boo xam ne nii daal am nañ ko at wàllu jënd ak jaayante wàllu coopérative loo xam ne nii boo kii bu amul lii yow nga am ko nga jàppale ko mu am ko kii bu yorul li nga jàppale mu am ko nee na tamit benn stratégie coopérative benn coopérative boo xam ne ni Moscou ak Téhéran ñoo ko di mu gën a baax ak capacité médida yoo xam ne ni ñoo koy jëlandoo ak contourcation yi nga xam ne teg leen ko illégal occidentaux yi nga xam ne ni jaaru yoon nee na coopérative entre Iran ak Russie portale na stabiliser réseau bi tax na réseau bi gën a dal nee na dana faciliter pour ñu gën a liggéey ci clave ci ay action illégale ko ci ko sécurité tamit yoo xam ne ni dana tax seen sécurité ak seen lii gën a taxaw. waaw salaam wa rahmatulah département justice ñi yore wàllu département bi yore wàllu justice bi fii publié nañ ay photo yu bees ci archive Jeffrey Epstein pour photographique ex-président Bill Clinton ci biir piscine bi moom ak yeneen personnes yoo xam ne identification comme image yoo xam ne ni Michael Jackson samu faatu kooku moom képp ku mu xaritoora wala nga ànd ak moom rek kooku moom Michael Jackson Jackson moom ay histoire moom mal détaillé moom este moom kooku moom baaxul moom nee na Clinton lank na ba tëdd si suuf si photo yi nga xam ne ni def nañ ko nee na insinuant yoo insécurité nee na photo yi daal loo xam ne ne en tant que sécurité te tamit lank na photo yi daal ako dañ kaa accosé wante doom nee na ex mandateur nee na oto yi daal dañ kaa expliqué dañ kaa lii daal dañ kaa créé war a dara daal loolu lañ wax daal nee na porte-parole enquête iranien wax na tamit na diffusion de photo anti-bousquet desfia attention protéger autre nee na daal photo yi daal dañoo war a di daal dañoo war a def attention ndax pour ñu protéger ko waa ñeneen ñi ko waa ndax pour mun naa nekk ay montage ak yooyu wax nañ tamit ne waruñoo présenté wu tamit yeneen accusé yoo xam ne ni ak yeneen texte ni texte pour indi si wàllu subi wala image pour du ko jox publier ak yooyu daal wax na daal mbiri mii daal fa mu jëm neexul dem moom xam naa ne moom moo ko jëm moom bu amutoon xaalis ba tey nokk nañ ko si côté bi di jàpp xale yu am 13 ans 14 ans 15 ans di jàpp di dóor rek xam naa ne doy na waar waroon nañoo jox sama xale benn ndax mu dóor. Basakiya mooy président Basakiya wax na ne moom bëggul xeex mais nag kenn du ñu teg si ay pression wala kenn du ñu tooñ président Iran bi wax na ne Téhéran nee na ku ko woo jàmm mu ñëw fekk si la mais nag ñun suñu nation kenn du ñu toléré dara ci aptitude ak arrogance ak politico domination kenn du ñu ko teg ñu koy nangu. asalaamaaleykum wa rahmatullah Naftali Bennett muy ancien premier ministre bi Israël waaju ñaaw ji ba mel ne doomu Palestine ku ne xamoon na ko nee na confirmé nañ ne dañoo éviter appareil nee na daal vérification yi agenda sécurité bu ennemi Israël yi nee na état assain de tout possible pour éviter wala premier ministre nee na daal ñu ngi jéem a def ba xam ne ni loolu du amati nee na ennemi Israël ñoo ko def muy waa Iran nee na noo tenne hésiter nada mi impedir actual lucha pour Israël nee na daal kenn du ko lii daal pour daal mu bañ a xeex ak daal lii noonu Israël nee na ginnaaw investigation bi ginnaaw bi nee na téléphone am daal noo fooy jàpp nee na daal noo fooy una jàpp pour compte Telegram fue uno así varios formas continuos listo contacto así como nos número de imagen real son falsos nee na daal nee na
nee na daal loolu daal du jàpp ndax daal nee na ay numéro daal ay lii nee na numéro yu ñu tege yëpp nee na loolu daal ay false la daal nee na daal loolu daal du dëgg ñoom daal seen wax daal mooy loolu. wax na tamit nee na photo yi nga xam ne ni moom la àndal Belgrade sito pubblico está continente fuera de obteni illegalmente pubblico considera delitto penale nee na daal photo yi nga xam ne nii taxawoon na daal Belgrade mooy seen aéroport boobu nee na daal ñi ko publier daal nee na illégal wala ñu ko woon a publier nee na loolu daal dili la bu rëy rëy boo xam ne nii kun ci jàpp nee na daal mer naa lool waaw ndax benn télégramme leen def noonu daal waaye nee na daal du jàpp nee na daal li ñu publier ak numéro yëpp daal nee na yooyu yëpp ay false la yaa mën a fen yow daal yaa mën a fen waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Israël jàpp na benn Russia benn population Russie boo xam ne nii 30 ans la am Israël mu ngi koy accusé ne Russie boobu danañ jàppale Iran pour lu mu yor ci xibaar ak photo rek envoyé ko Iran nee na tuumal googu nee na daal mission daal la doon dox daal pour recopier intelligence pour Iran di ko fay muy def noonu daal di ko envoyé di ko caméra yëpp di ko envoyé nee na filmé na bateau guerre yeeg ak Amérique porte Eilat Haïfa Ashoron infirmière pétrole bu Haïfa ak marina bu Hisilia yooyu yëpp nee na foto na ko nee na jéem naa documenté base aérienne biir Ramu Davi ñu jàpp ko nee na daal nee na lu fa xew daal mooy interrogué na pour libérer nañ ko pour continuer activité pour doorante semaine libéré nañ ko pour mu continuer di def li muy def pour benn semaine nee na recibir na ay $1000 yoo xam ne nii si cryptomedar mooy benn site boo xam ne nii si xaalis bi lay jaar nee na Israël nee na répondre na pour protéger pour militaires yi pour ñu sensible pour ñu jéem a bàyyi xel daan ñi nga xam ne ni dañuy espionner pour signifier ci di liggéey Iran daal si espionnage si temps bu yàgg di jëm ci guerre nee na bu guerre 12 jours ba mu tàmbalee présenté bu nañ lu mat 35 accusations yoo xam ne teg nañ ko ñoo xam ne ni Iran lañ doon liggéeyal. Israël déclaré wu na ne Iran moo ngi liggéey benn nouveau type arme nucléaire boo xam ne nii nee na kenn ni ngi na pay ay produit nunca nee na daal rek moo tere rajo bi yéexañoo wax ne na daal missile bi nga xam ne ni Iran daal mu ngi koy defar daal nee na benn réew musu kaa defar daal si ay fenam Israël nee na daal détecté nañ daal benn signal daal nee na jaaxle na loolu Téhéran si benn arme boo xam ne nii nucléaire boo xam ne mu ngi koy defar si 4 général si passado uno fascio puro si daal nucléaire boo xam ne nii daal kenn musu kaa yor wala nucléaire boo xam ne nii réew yi musuñu kaa defar moom nucléaire boobu nan la war a mel laa xamul nee na tumal bi nga xam ne nii origine Israël soigné na ko pour déstabiliser pour Iran nee na Iran benn état la boo xam ne nii defaroon arme nucléaire état punto de jaar nee na daal Iran daal moo ngi defar arme nucléaire boo xam ne nii bu puro boo xam ne nii kenn liiw ko bu lëndëm boo xam ne nii kenn xam nee na algu ne kenn ni ngun a potentiel nucléaire nee na daal ñi nga xam ne nii ñoom lañ xamee wàllu nucléaire daal mosu ñoo defar arme bi na mel noonu nee na bu yéeme sax nee na non c'est comment sérieux physiquement possible nee na daal lu sérieux daal lii daal du ay caaxaan daal nee na daal Iran moo ngi liggéey daal benn tonneliseur bu ration boo xam ne nii daal bu yéeme daal si fenn Israël si fenam nag nu mu ko mën a xamee moo ma jaaxal. salaamaaleykum wa rahmatullah Iran Al Arabi wax na ne groupe électronique yi yu xasali annoncé na ne identifié nañ 14 participation pour ñi xam ne ni ñoo yoroon programme mu doron ñu Israël yi nee na daal identifié nañ xam nañ leen bu baax a baax. république islamique bi nee na xam na daal ne wax na ne xam na ay information yu sensible yoo xam ne nii si Belgravir Galan nee na xam na daal information yu leer nañ si ñett ñooñu. porte-parole maison Bala wax na ne Iran bi bu jéemee def benn arme nucléaire danañ ko attaqué
man la xamu noo koy xamee yow ku yore ay tonnelam di liggéey nga xam ne si suuf si la nekk nan ngay xamee ne moo ngay fabriquer arme nucléaire yow si caaxaan dong nga. canal 14 bu Israël wax na ne ay problème bi nga xam ne am na ci réunion Netanyahu ak Trump bi nee na Iran mi ngi tabax benn capacité daan missile balistique nee na lu jege la pour mu benn obra pour mu am requisito débilité indication pour parti Israël nga xam ne nii daal si xaaju Israël gépp mun na kaa rajaxe loolu la Netanyahu wax Trump moom Netanyahu moom li mu bëgg moom mooy Trump xeexal ko xeex wante xeexu jàmbur kenn du si say xeexu jàmbur kenn du si say da ngay bàyyi borom xeex ba mu xeexal ko bopp. Israël wax na ne moom gëm na am na si yu lu ko wóor nee na gëm na ne moom Iran moo nekk ginnaaw ñi nga xam ne ni ñoo rey scientifique nucléaire boo xam ne scientifique nucléaire bi ñu rey Amérique gii nga xam ne ni Israël la Inde la américain la mu nekk professeur si mun tudd noonu nooree na Israël ñaata scientifique nucléaire Iran nga rey yow ñu reyal la benn ngay xataraayu yow la bu la reyaloo ñett kon àdduna bi kanaa day tu salaamaaleykum wa rahmatullah Ami Sagan mooy correspondant militaire Israël bu canal 12 yarañoo aarañoo wax na ne am na débat am na grand débat yuñ def nee na gabinete Israël bi wax na ne possible pour ñu lancer attaque contre Israël juróom benn weer yu ne kii ne ko loolu munta nekk nee na loolu mu ne ko loolu munta nekk mënuñoo attaquer Iran chaque juróomu weer yu nekk pour nee na Iran ñun arme bi ñu yor ak Iran bi mu yor bokkut Iran différente projecteur nucléaire non se peut éliminer menace balistique Iran nee na Iran nucléaire bi mu yore kenn mënu kaa éliminer sa missile balistique bi mu yore kenn mënta éliminer menace bi kenn mënta yàq na xamuñu sax fa la nekk léegi kii ne ko tenibul veni cade se messi cade oc messi lancé oturunda pour nee na pour chaque 6 mois ñu song Iran wala chaque 8 mois ñu song Iran mu ne si ay pour léegi nag Iran contre ñu ay missile faye ko ñu ay missile ñun ñëpp dañuy génn Israël bu boobaa suñu économie moom dara dootuñ ko amati kii loolu la ko tontu ki di dem na ko Israël amul benn décision moom ak Amérique amul benn décision moom si discuter bi nga xam ne ni Netanyahu Israël daan na ko doon def nee na daal wax nañ wante daal amul benn décision buñ jël si Iran Trump la defut Trump moom xaw ma ban guerre lañ ko naan ko guerre ko wante du Iran xam na kan mooy Iran dof na gépp dof wane dof gi moom du si boole Chine du si boole Russie du si boole Corée du Nord du si boole Iran ma xujja wax na daan ne def action contre attaquer programme nucléaire Iran nee na loolu moom day tax moom crise gu rëy rëy si région bi an mondial bi yëpp nee na day tax tension bi day gën a yokk nee na zone googu Moyen Orient bi mooy zone Asie googu day tax mu gën a tàng nee na loolu moom du lii nee na loolu moom du ko def moom du bombarder Iran dafu de wallaay kër gu am xaj xam na ko ji moom yaakaaru doole moo raw jigéen si dooley jàmbur lay xeexee yaakaaru doolem coow li muy bari yaakaaru doolem dooley jàmbur lay xeexee yow nag mi nga xam ne ni say doole lay xeexee sa yow fa mu lay dugal baaxut nga xam sa bopp. ministre bu yor wàllum ressources humaines développement ak social fële ca Saudi Arabia nee na bu 1er janvier bii ñu jëm 2026 deuxième phase bi nga xam ne moom lañ lancé woon 2024 dinañ ko tàmbaliwaat ci janvier bii bu nee ba octobre ñu def 3e bi ba
balaa 2025 bi di jeex ñu def 4e bi maanaam salaire yi nga xam ne nit ñiy liggéey ci biir kër yi dinañ leen koy fay ñu leen koy transférer direct nee na dina waral ak leeraange waaye dina waral it coow du am seen diggante en même temps ki nga xam ne moom lañ fay ci biir kër gi dina ko permettre mu mun ko transférer waat ay famille am ak fu ñu munti nekk ci lu gaaw loolu lañ ci jublu bëgg lu leer ak lu yombal liggéeykat yi ñu ne nag ñu ngi ko bëgg a def benn plateforme boo xam ne mu ngi tudd Musanit plateforme nga xam ne bu fekkee ki koy liggéeyloo dafa tukki ak fu munti toll day jot salaire am à temps maanaam salaire bi du tardé bu fekkee ne nag borom ki nga xam ne moom mooy borom kii bi nuñ koy tuddeeti mooy liggéey ci kër gi mun na ko jot maanaam mun na dem jot ko par cash su ko bëggee jaaree ko ci carte bu ñuy wax Mada Cash bu dee ñi nga xam ne nag wecc protection system par exemple ki nga xam ne ci gouvernement lay liggéeyee war a fayee koo salaire am ba pare soo ko ñëw mën a fay ki ci biir kër gi kooku moom beneen catégorie la catégorie boobu nag waa ji liñ koy wax mooy dafa am benn carte salaire boo xam ne dañ koy bindal ki ci biir kër gi nag kiñ ko fayee ki nga xam ne moom moo ko fay day jël carte bi bind ko ci mu leer bu fekkee beneen 3e catégorie bi la nag daf ko koy yóbbul banque transférer ko fa moom mu dem retirer ji ko mu am traçabilité loolu yëpp nag ngir bañ werante ak ñàkk a fay yi nga xam ne dafay am di ay coow foofa ca Arabie Saoudite moom lañ ci jublu. si sa Touba xaw ma de non Trump moom bu dee kuñ war a topp ci yoon la rek am na ay dossiers yu koy xaar yoo xam ne ak yeneen yoo xam ne ni ay àtte la ginnaaw ba mu yéegee en même temps bu wàccee am na ay scandale yoo xam ne gouvernement bi ay scandale kese ak ay corruption moo ci am ñu bëri nag buñ koy dégg dañuy foog ne États-Unis mais Trump maanaam ji nga conflit d'intérêt rek kenn xamul gisoo avocat bi avocat général bi Pambo di tey am na benn waay bu wax ne lañ ko def condamné mort waaye dafa bañ daf na ko société bi nga xam ne moom laa amal problème société boobu yow da nga fa am part te yaa ngi fay réservoir ba léegi kon yow conflit d'intérêt ngay def yow ci conflit d'intérêt nga nekk maanaam ñoom ci business lañ nekkuñ ci gouverner seen yoon ci gouverner muy Trump muy Elon Musk muy J.D. Vance ñoom ñëpp ci business lañ ne newuñ ci leneen Trump nag moom xam naa ne kenn du ko tëj parce que benn la ñaar buy wàcc day fekk mu nekk mag ba nga xam ne pour nga tëj doo ko mën a tëj Trump nit mënatu ko tëj quoi à 82 ans doo ko am ñu lay jël di la yóbbu ci ay kaso surtout nga nekkoon président de la république. Cheikh Mouhamadou Fadal maa lay ziare yow nag yaa xam gars yi yow moom xam naa ne yow sa copain yi sa gars yi moom da nga leen maîtriser quoi say xarit lañ moo tax xam naa ne maîtriser nga leen torop billaahi maanaam ñoom nekkuñu ci maanaam liñ daan wax réalité Amérique ñoom nekkatuñ ci yooyu de yàlla xam na ko maanaam ñoom actuellement nii seen business la ñuy doxal yàlla seede na ko seen business la ñuy doxal gis nga déclaration yi dof yi ñuy def ak ay Hamas des fois ñu jekki-jekki c'est-à-dire gis nga bu ñu amee benn scandale biir Amérique bu ñu fa amee benn scandale seetlu saa bu ñu fa amee scandale da ngay gis ñu dem daal di yëkkati dossier Palestine bi yëkkati ko pour nit ñi nekk ci quoi parce que fan yi pression bi nga xamante ni moom lañ leen teg seen député yi di leen menacer ci di wax ni ñoom dañuy démissionner quoi ndax waa ji politique bi muy politique dafa salte jëmale ci international ak intérieur bi député yi nag loolu ñu ko mere ba tax ñu ni ñoom dañuy obligé ñoom démissionner léegi ñoom moom bu bëggee fatt genre kii yooyu day daal di évoquer dossier Palestine wala mu évoquer dossier Venezuela pour nit ñi nekk ci di ci wax mais li ma la mën a xamal mooy wallaay yow moom xam nga sa copain yi quoi yow moom
yow moom xam nga bu baax sa copain yi quoi gouverner wul mais dañuy business ci business bu metti lañ nekk Trump nag moom xam na ni mbalit la moom xam na bu baax ni moom mbalit la moom kenn soxlaatu ko moo tax fi ne nii lu ko neex lay obligé di def nii quoi. Corée du Nord nee na programme bi nga xam ne Japon mu ngi koy programme jamono ji jëm ci programme nucléaire mbir la moo xam ne mbir mu war a gàntal la waaw waruñ ko bàyyi mu jàll mu ne li ko waral mooy Japon bi muy wax ne dafa bëgg a def arme nucléaire dafa def benn commentaire bi moo di dafa ne dafa tudd Corée du Nord bi muy joxe exemple ci maanaam ci politique bi nga xam ne mu ngi koy doxal politique bi nga xam ne gouvernement bu Corée du Nord mu ngi koy doxal mu ne ñu toogaat beneen moment Japon wax ne Corée du Sud demande bi nga xam ne def nañ ko pour am nucléaire Donald Trump dina ko approuvé mu ne sommet bi nga xam ne ñu ko doon def Corée du Sud doon ko def ak ay alliés mooy biñ doon def foofu rek bu mujj boobu mu ne même en même temps Donald Trump waxaat ne dina dina approuvé al Corée du Sud pour mu mun a am arme nucléaire maanaam moom liñ ko ciy tudd noonu la yaakaar ne gars yi programme boobu ñu jëm pour moom la moo tax mu ni maanaam mbir bi nga xam ne Japon mu ngi ci jëm moom mooy jëm ci mbirum arme nucléaire mbir la moo xam ne warul jàll dañ ko war a dakkal. ay sëriñ leen de moom xam naa ko moom Amérique Maduro ñoru ko de Maduro intéressé wu leen Amérique fi ne nii crise am bi mu nekk moo tax amatul jàmm waaw crise am bi mu ne jàpp na ne fi ne nii maanaam lam daan def ba léegi loolu mooy marché quoi Amérique saa yi bu nekkee ci crise rek day dem xool benn réew boo xamante ni am na ay ressources mu sosal ko dal ci kawam yàqate réew ma yóbbu sa pétrole yóbbu sa gaz te fi ne nii wóor na yàlla maanaam dañoo mel ni tan yu gis meddi ñoom fi ne nii yàlla xam na ko maanaam dañoo yàkkanti dal ci kaw Maduro parce que ñoom seen plan bi ñu teg mooy maanaam pétrole bi moom pour mu àgg États-Unis du doon dara ci ñoom quoi waaye bërki démb xawma démb leen benn journaliste si wax rek man de loolu laa gëm nee na leen yéen a ngi insister rek waaye bu ngeen moytuwul ci seen gouvernement bii nii ci la ay bomb di ci ka tàbbee biir Amérique ndax Venezuela moom du ngeen dal ci kawam Chine di leen seetaan Russie di leen seetaan Iran di leen seetaan. soobu na fi gars yi de côté santé rek li ci def ci ay scandale ak éducation wallaay bu Trump doon mag bu doon xale bu wàccee ci kaso gi lay faatu loolu moom amul sikk sax waaw waaye comme ndeysaan mag la procédure bi sax dafa dul xaj pour mu paralyser waaw mais si utum xaalis lañ nekk de ñoom nag dama leen di suivre de aka ma leen di topp maanaam c'est que rapport moo gudd rapport boo ko liiroon tey bëgg a wax doo ko mun a wax mais am na benn média boo xam ne ci loolu rek lay yëngu daanaka semaine bu jot léeg-léeg sa par 3 jours dana am rapport bu génn maanaam dafa am ay journalistes yu mag yu nekk ci àdduna bi surtout aux États-Unis yoo xam ne si ay CNN lañ nekk ak ay AP si seen yu mag yi daal lañ nekk mais ñoom ñoo ubbi seen média wu bopp boo xam ne li nga xam ne ñoom mënuñ ko jàllale ci média yooyu si ay scandale yu ne ci dëkk bi ñoom ci loolu la ñuy def enquête dugal ko ci média bii nii média boobu nag daanaka chaque jour wala 3 jours wala une semaine mu génne benn rapport boo xam ne ay scandale la yoo xam ne mbirum business la ci gouvernement wu Donald Trump yi maanaam li ñu def si scandale maanaam fu mu toll nii boo ko doon wax maanaam nga xëy di ko wax boo moytul déwén maanaam bi yéeg ak léegi laa wax nag boo moytul 6 mois di nga ko def te du pare waaw 6 mois di nga ko def te du pare ñoo nii duñu ay nit waaw maanaam doomu aadama ngëm même bu dul jullit sax ngëm bu nekkee ci yow am pratique yi ñoom ñuy pratique doo ko pratiquer
te amuñu yërmande maanaam amuñu xolu yërmande ci doomu aadama pour l'instant nii maanaam location bu seer bi nekk États-Unis la bëgg a jiiñ na gars yi ñoo fa bëri maanaam móor yi moo tax location bi seer foofu rek la ko wékk amul beneen pexe bu mu teg. sopp na bi lawoon woon ni na sopp na bi lan def Irak def ko Afghanistan def ko Soudan def ko Somalia loolu woon ni na de loolu woon ni na de avion bi liyoom yi billahi bis bu guerre bi bu pund bi wëree botom yi bis bu pund bi wëree botom yi dana delluwaat de lawoon woon ni na de man la dama mën na musuma gëm ne dana ko sonk man dama kaa gëmul man amil song na benn suwala du bombardé ko si biir dëkk benn suwala loolu moom gëwum ko dëgg yàlla moom te dañoo mën a nuñ koy waxee dañoo mën a sul wax sul coow Donald Trump moo dàq sul coow ci président yu États-Unis ma sa am yëpp yi nga Donald Trump ba benn affaire xewee nii ñu war ko wax ci dëkk bi pour mu fay ko jëlul 3 minutes day jékki-jékki rek yëngal benn affaire nit ñi di wax ci loolu am nañ coow loo xam nga nu mu ko fayee maanaam doom ji moo am benn terrain golf fële ca Écosse Grande-Bretagne mu ne day def gan foofu jël vol bi dem ci terrain golf ba maanaam bi mu demee avant muy gis bu roi wu Angleterre beeg yëpp moom ci terrain golf ba la njëkk nit ñi di wax ci waxu terrain golf bi jël suñu avion bi nangam mooy dossier Epstein bi deuxième partie bi dossier wu Jeffrey Epstein deuxième partie bi noonu la ko fayee waaye dossier bi léegi maanaam da koy fay ñu waxaat léegi wala dafa dem ba fa mujjee soof chaque jour am benn partie bu ci génn ñuy wax dafa dem ba maanaam fexe na ba suul ko moom ci ay pexeem Trump du nit. ginnaaw bi États-Unis nangoo bato bi juróon coow noonu ca Venezuela bi nga xam ne li mu yeboon presque defoon na lu tolloog 1,5 million ci dollar nanguwaat na beneen a ngi noonu muy nangu tey fële ca suba ga la ko nangu ci États-Unis xëy na suñ digg bëccëg gi lay nekk donc image yaa ngi noonu hélicoptère bi di ko téem muy deuxième bateau boo xam ne ni dëkk bii di États-Unis nangu na ko ci Venezuela xëy na gars yi danañ ci ñëw ci yaatal bu fekkee ñëw nañ ci rek ñu del siwaat bu soobee yàlla. ziar naa la naka mu mbaa yaa ngi si jàmm waaw xam nga États-Unis dafa bëgg a xeex waaye amul droit xeex ndax congrès bi nangulul ko guerre bi tax na li muy def nii sax défendre la ko tuddee parce que dafa ne dafa am luy ñëw ci moom mu koy défendre ba léegi boo xoolee lu génnee Venezuela lay attaqué mais demul attaqué ko ci Venezuela parce que amul droit def ko parce que il faut congrès bi nangu jox ko approval mu dem xeexi léegi nag li mu bëgg mooy cokkaas ko Venezuela dóor ko benn missile wala benn roquette mu ne voilà moo ma attaqué damay riposter bu boobaa dara du ko ci fekk ci droit wu ci loi yi nga xam ne mooy loi wu États-Unis moom dara dootu ko ci fekk loolu nag moo tax muy def lii li muy def nii yëpp loolu la ci jublu rek pour waa ji fekk ko ci xeex bi mais dafay nangu si bato jàmbur fa la xeex bi di jógee boo moytul moom mooy joteeg lu ëpp benn réew parce que bato yu jógee foofu yëpp nekkul na Venezuela moo leen moom bu moytul ba tàbbi ci piège attaqué ñett wala ñeenti réew buñ ko seqandooyee rek mu am problème te fa la jëm waaw man li muy bëgg xeex ak kenn mais boo moytul dina xeex ak juróom wala juróom-benn. autorité iranien yi ñooy xam ne rek am na ku ñu jàpp ku doon espionné waa Iran base bi ñuy wax base Urmia base militaire boobu daal fa la nekkoon di espionné dëkk bii di Iran wala camp militaire boobu waaye nag ak téléphone am la ko doon defee ginnaaw bi nga xamee ne force de l'ordre yi téye nañ ko daal ñu xóotal enquête yi lañ gis ne dafa am link ak waa Israël ak waa Mossad ndax fekk nañ ci hôtel bi mu dal ay documents yoo xam ne day firndeel ne ay note la da doon espionné te am na link ak waa Mossad moom nag mu ngi uyoo ci tur bu ñuy wax Yuusa la tudd waajooju li nga wax de mooy dëgg baaxul ci Venezuela ndax
bu nar a yàq business yi ñenn ñi rek fipp mën na faa am wala réew mi am problème fipp loolu la bëgg boo gisee Amérique naqaree xeexal mooy moom lu ko ONU di wax yoonam newuti pourtant ONU mu ngi artu fan yi yëpp mu ngi artu mais du mujj fenn parce que li mu bëgg a def lay def parce que li muy def yëpp dafa méngoowul ak droit international daf ko tere mais kan mooy daan Amérique foofu la wax ji nekk léegi nag moom comme xam na ne lu mu def ci maatay dara du ko ci fekk. ziyaare nañ la xam nga a France moom dund ci Afrique dund ci France loolu moom la àdduna bépp di def seulement dañoo mer ak France façon bi France doon dundee dafa nekk façon bu illégal mooy lan jënduñu li ñuy jëlee ci ñun jënduñu ko woon dañ ko doon jël ni leen neexee waaye ñëw fekk Sénégal am or bunu ko exploité nga def ak moom ay accord yu normal te waa Sénégal xam itam ñoom li ñuy def accord seen njëriñ génn ci ñoo am lu ñu war a am France am lu ñu war a am loolu moom la àdduna bépp di def ndax tey Amérique gi di mel ni dafa juwalante ak Russie Amérique mi ngi jënd ci ñoom ba léegi uranium di yóbbu Amérique ci boppam mi ngi jënd uranium Russie di yóbbu loolu njënd mu légal la koy jënd yóbbu ko réewam ak ca di ko liggéey lim soxla xam nga fii dafa am ñoo xamante ne bi nit ñu ñuul ñaa ngi ko fi def teguñu ko fenn dañ ko teg ne réew yi ñu nekk réew droit la loolu lu neex waay def yow ngay ñëw di ëppal lu lan bëgg yaakaar ne réew mi amuñu fuñ limité nit ñi bari na ci ñun ñoo xamante ne ñu ngi ci biir réew tubaab yi ñun ñoo gën a réew tubaab yi ndax dañ naan wala réew mi réew droit la mais réew mi lu mu nekk réew droit dafa am limite boo ko jéggee rek ñu rey la te mënu kenn du mujj fenn te nag noir yi dañu réew torop ñun nit ñu ñuul di dañu réew torop ci wax ne réew mi réewum nit réewum tuba maanaam réewum droit la kenn sañu fi def nangam ku ne sañ nga dund sa dundu patati patata de li ngay def boo woowoon fanweeri tubaab teg leen ci sa gannaaw ne leen li kii def leen ko dangaa dof lañ la ci tegal c'est parce que dangaa dof moo la ko yóbbee parce que dangaa dof léegi lii lay mujje ay mbokkam a ngi Sénégal man naa am mënuñu woon seen bopp moom lañ yaakaaroon rey nañ ko jeex na c'est fini affaire dañ fi nekk naan wala droit de l'homme du mujj fenn parce que danga violer loi ñoom li tax ñu rey la justifier nañ ko yàgg na paaka la yor menace la mën na rey ñëpp mënoon na rey ku ñuul mënoon na rey ku weex waaw mënoon na rey ku ñuul mënoon na rey ku weex waaw léegi nag balaa rey kenn ñu rey ko mu jeex tak buñ ko reyee keneen ko gis vidéo bi comme man da nga xam ne lii du yoon ñoo ngi leen di ziar bu baax leen ñaanoon tawfiq ak taysir Baye Mbàkke kii kay moo rey boppam Baye sëriñ bi ku nekk ba ci biir population jàmbur yor fay paaka te paaka mën a rey ku ne bala nga rey kenn nag ñu rey la seen yu ñàkk fayda yi ñuy wane ne ay góor lañu danañ ko bade rey nañ ci kenn Allemagne rey nañ ci nit Allemagne sénégalais Allemagne rey nañ ci beneen fii nii ci France gii nii comme bii nga wane nii dinañ ko arrêté seen affaire yu ñàkk fayda yi danañ ko arrêté de lii moom amul dara amul justification du racisme ñoo ko tey gis nga beneen tubaab bu ko defoon ñu rey ko boo koy def ñu di la rey fii tubaab bi fi rayoon ñaari Sénégal yi ndax raciste yor fetalam dem dóor gaay yi dañ ko dóor bal tekkuñu fi sax di ko kii dañ ko dóor bal pour problème bi jeex ndax duñ ko jàppoon rek ñu ne racisme dañ ko dóor bal am na yoo xamante ne yaa ko tey di ko def buñ la rayee da nga xaru. xam naa dama doon bañ guddal moo tax ma dagg audio bi beneen bi Thierno da ngay xool Iran
mooy leaderu Hamas boobu Ismail Haniya biñ ko faatee si Iran ban taxawaay la si Iran amoon après riposte na bombardé Israël wala defut loolu kon déjà problème bi mooy arab yi nii xam nga di wax ay Iran ay sien affaire yooyu lu ne ñu dugg si di ko tuumaal lu ne jamono yii ñu nekk moom fi ñu taxaw nii si islam bii nii ñu ne wax dëgg yàlla man li ma gis bu leen Iran tanewuñu Iran parce que problème bi mooy man li ma gis mooy Iran ay jàkka nga fa ay juma nga fa ñoo ngi woote woo jullit te heure bu ma gisee it ñu am ay décès di jullee seeni néew ni ko jullit ñiy defee laa gis ñu di ko defee quoi vraiment kon problème bi mooy man moom comprendre ma ko waxuma nag si mbirum diine tam vraiment quoi mais seen discours yi ñuy mane ak li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo digal ay jullit ci ak farloog yooyu man gis naa ne point boobu ñoom ñoo ngi si dox quoi di des nag moom wallahu mustaan c'est Jadon Sayer kii mooy ministre bi yor wàllu bitim réew ca Israël lii de mooy atum hijra daal moom la Israël woote ndax ministre bi nee daal moom moo ngi woo mboolem juif yi boo xam Angleterre la lim ak France ak Australia ak Canada Belgique mboolem ko xam ne ab juif nga nekk foofu rek moo ngi lay ñaan nga jógee si réew yooyu yëpp ñu ñëw nekk te ñëw Israël dëkk si fa nar ngeen a bëri ay gande bu dee dinañ leen déggal waaye nag problème bi mooy seen réew ma jàmm dafa dul sax moo tax kenn du ñëw de xëy na nit ñi di wut ay pexe pour génn yow ngay woote caaxaan baaxut. parce que fii dafa am loo xamante ne bi dees koy dañ ko fi tere tubaab sax nangu ko fi man damaa dem fële ci sunu benn entreprise boo xamante ne bi sunu patron bi associé la fa ñu yóbbu ma fa may liggéey gis nga marine ñoom ay marin lañ ci géej gi la ñuy liggéey dañuy am yor ay paaka yoo xam ne ni ma la ko mën a waxee mooy paaka bi ngeen daan gis Rambo di ko yor xeetu paaka yooyu léeg-léeg day rafet nag ñu yor ko yu ndaw sax lay doon nga xam ne dagg ay buum ak dagg ay affaire lañ koy doyee paa bi jël ay yéreem yóbbu ko ca lavanderie ba fi ñuy fóote fàtte paaka bi ci biir bagage yi dem fóote ko bi mu koy fóote ka nekk ca lavanderie ba gis paaka bi mu woo police bi mu woowee police ñëw xool affaire yi xool ki moom fóot mi ñu woo ko bi mu agsee moom paaka bi dañ leen man moomu ma paaka bi nga xam na ne paaka bi dañ ko interdit ku ko yor même boo ko yoree ci géej gi warul génn ci mbedd moo ko tey dafa xaru moo ko tey Allah xam na ne dafa xaru. waaw Thierno maa ngi lay ziare yaa ngi si jàmm alhamdulilah macha allah sa audio bi xam naa dégluwuma lépp ba mu jeex mais bu fekkente ne si guerre Ukraine Russie ngay wax côté boobu ànd naa si ak yow ndax am naa si compréhension quoi parce que li nga xam ne mooy li am solo mooy Russie ak Ukraine benn la te Poutine lii muy def si guerre bi nii amul lenn lu mu war a def lu dul lii parce que donte ne bu yàqee Ukraine yëpp alalu Ukraine li si biir Ukraine mun na defaraat Ukraine mais loolu pertement la ak tardement quoi loolu amul sikk te moom guerre bi ni mu ko jàppee ni yéex gaaw si benn côté bi ñu comprendreul jàpp nañ ne gënul dafa war a baral jéego yi mais lii muy def moo gën sax parce que problème bi mooy dina tax européens yi di gën a financer lépp lu ñu financer si air bi lay mujjee rek day yàq lépp te réew bi nga xam ne maanaam day fabriquer ay armes parce que boo xoolee manees nga ne li Russie di fabriquer si benn suur bi wala loolu ñoom mën nañu débrouiller 1 mois sax ñoom duñu fabriquer lu demee noonu si mbirum arme loolu amul sikk te ñoom seen alal yëpp def nañu ko si guerre bi
ñiy dund si Europe bi ñu bëri xam nañ si dara. Europe bi ay jamono na mu meloon avant guerre bi ak bi guerre bi ñëwee léegi am na ay changement si réew yu baree bari rawatina ñoom réew yi nga xam ne ñoo sóobu si wàllu guerre bi di jàppale Ukraine réew yu si bare ñu feeñal ko ak ñu bañ ko feeñal mu fes ak mu bañ a fes kenn ëpput leen ay problème te guerre bi nu mu gën a diiree ñi jàppale Ukraine ñooy gën a am problème parce que li koy firndeel mooy ñaata financement lañ si jot a joxe lépp lu ñu joxe day mujj néel te bu fekkente ne yow yaa ngi jàppale nit ki ngay jàppale tout le temps ñoo ngi continuer di récupérer suufam yow gisoo benn offensif bu mu def boo xam ne liñ ko jëlaloon mu ngi koy récupérer boo àndeek sa xel tuuti war ngaa amaat ak deltu ginnaaw beneen bi mooy kenn ku nekk xam ne ni Russie ba ilaa yawmal xiyaama guerre bii nii waxuma la de Ukraine de mais àdduna bi yëpp buñ si booloo woon di jàppale Ukraine Russie du ko perte parce que dafa am lu mu toogaale loo xam ne bu fekkente ne manees na perte guerre bi kon loolu jarut loon moom mu koy am wala mu siy financé xaalisam wala muy liggéey xeetu ngànnaay yooyu loolu nag mooy problème bi américains yi xam nañ bu baax ne Russie mii du perte guerre bi te yor nañ maanaam ak doyadi goo xam ne ak bëgg a aar seen réew ak ñàkk kersa goo xam ne manees nañoo dégganteeg ñoom waa Russie si suuf ëllëg lu mën a am kenn si ñoom ñaar du attaqué sa morom bu Russie di raaf Europe gii nii américains yi dañ siy génn seen loxo ba set si wecc bu ñu paree moom mu lebalaat leen financé waat leen ñu tabaxaat seen réew ba yawmal xiyaama fi ñu toll la ñuy toll du ñu mos a avancé di liggéey di financé yeneen réew yi comme niñ ko bëggoon defee Ukraine nii après mbir mi di lowaat seen kaw ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullah Thierno maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm alhamdulilah macha allah ma ñëw sa vocal démb bi quoi mi da salmi nii ma alhamdulilah macha allah waaw Thierno xam nga problème bi lenn la naar yi ñoom ñoo woote woon ay jullit lañ bu boo woon ay jullit lañ islam la ñuy dund seen réew yi ñu fay atte maanaam ñenn ci seen réew yi ñu fay atte sariya di faat ñenn ñi di dagg ñenn ñi seeni loxo ak ku jaxasoog jigéen ak yeneen atte yi war si ñoom te amaana ñi nga xam ne ñooy atte loolu ku saytu seeni mbir ñoom amul sikk ne atte yooyu manees na dal seen koow donte ne li alquran di wax naan wama shahidna illa bima alimna parce que tam buñ fàtte ne buuru Arabie Saoudi bi waxoon nañ fi benn journaliste bu ñu faatoon foofu si Turquie moom lañ ko jiiñoon te loolu enquête waroon na leeral loolu beneen bi ñoom maanaam comme bañ Iran féetee leen ko yooyu Iran ba mu leen féetee ko yàgg na parce que lii wane ne amul sikk ne Iran moo leen féetee kaw Iran amul benn réew boo xam ne dafa làqu si ginnaawam nga jël say baas def ko foofu si biir réewam jaamaarloo bu mujj bi Iran jaamaarloo ak Israël waxuma la sax si réewu arab yi mais wallahi bëri na si réewu nasaraan yii tey di balballu am na si ñoo xam ne seen fukki xelaat si àdduna xelaatu ñu def loolu te Iran jaamaarloo wuloon ak Israël si jëmm boppam kase wallahi buñ ko bàyyi ak bande dega sa mënalu ko dara mënalu fa Hamas dara parce que liy firndeel loolu mooy si biir jaamaarloo bi mu doon jaamaarloo moom ak waa Hamas yi ñaatay ndimbal la jot yu jógee si ay yeneeni réew kon loolu day wane maanaam feewul bi nekk si ñoom ak li nga xam ne dañ koy woote si ñoom nekkut lu am beneen bi mooy bu Arabie Saoudi bi nga xam ne Iran doon na fay ci baasu américain yi nekk biir Qatar
ban discours la si buuru Arabie Saoudi mane woon quoi ak lim si waxoon ak Israël bi mu bombardé Qatar ba rey fa ay leaderu Hamas foofa ñoom fan lañ ci toll ak ban discours lañ si wane woon xam nga munafiqin maanaam yàlla day xaawi suturaam heure bu nekk parce que boo dane woon pare na pour jàppale Qatar même bu dee day riposte si digganteem ak Iran mu jàppale ko léegi nag Israël mi nga xam ne dafa fekk ay daw làqu nekk si biir Qatar waa réew ma dalal leen fa te loolu sax man après sama xel tey na si ñu faat leen sa ba pare ñuy seen ay mbokki jullit ñoom ban taxawaay la ñu am si loolu quoi. xaar démb laa ko doon seetaan moom ak ana polinaalu naag moom jëy diwaan mi ak keneen ki nu mu tuddati ak yeneen sénateur seen waxu dof yi waxuma dara waaye nu mu tuddati seen training point house bi training point US bi nii dafa mel ni dañoo rayoon booy bi rek pour récupérer ko may ko benn tur loolu lay nuru pour maanaam yëkkati turu training point bi lii yëpp mouvement maaga la rek ñoom doon naa ko fi wax ñoom pour ñoom dañ ne dañ bëgg a indiwaat christianisme doctrine christianisme lañ bëgg indiwaat donc muy diriger Amérique ñi origine Amérique yi nekk fa ñi dul origine Amérique génn fa ci loolu lañ nekkuñ ci leneen waaw lii nag ñoom buñ ko tàmbalee dafa yàgg depuis Ronald Reagan lañ ko commencé parce que Ronald Reagan moo njëkk a campagne maaga Reagan depuis Reagan ba léegi nag ñu ngi koy togg dañ jàpp ne nag fu mu toll nii luñ toggoon ñor na ba agsi si mun nañ ko réussir boo déggee discours Donald Trump bi démb xam barki démb bi muy wax ne ba wax ne dañoo soxlawaat beneen président bu bees ça veut dire maa ngi doon wax ne JD mii la JD moom ki ma gëm mooy moom lañ nar a def candidat républicain yi te bu démocrate yi nelawee nu mu yem dinañ ko tegaat ci palais bi te kii moo gën a dansé sax Donald Trump parce que xale la moo gën a dansé Donald Trump waaw démb daal seen ndaje moom ñu bëri foofu di wax waxu dof rek Fox laa ko doon seetaanee moom ak Anna Paulina Luna ak yeneen sénateur man am na koo xam tur bi mënul ñëwaat sax maa ngi ko fàtte ba léegi si ñoom seen groupe boobu gis ma fa Canada waan sa nag mais seen mouvement bi moom presque ñëpp a ngi fa woon bu dul caari këng mi dee ak Canada gisuma mu wax boobu xëy na moo ko fa woon wax na wala yooyu mais gisuma ko waaw ak Erika mu nga fa woon mooy jabaru caari këng bi ñii de duñ nitu dara lañ bëgg nii di réussir mënuñ ko réussir 100% mun nañ sonal nit ñi nag mais pour réussir ko mënul nekk. Mark Rutte moom mooy njiitu OTAN moom nag ca kii ba mu doon teewee jamono jële waxoon naa ko fi sax sa Allemagne dañ ko defaloon benn interview ci média bu ñuy wax Bild démb ci 21 décembre bi ci 2025 gi lañ ko publier TVP publier waat republier waat ko am lum ci republier waat maanaam dañ ko laaj ci mbirum riche ak ëllëgu riche mu ne en tout cas daal ñun waa OTAN waruñu naïf ñu war a programmer lañ programmer suñu bopp ndax riche ak Chine ay waay lañ dañuy collaborer te dañuy liggéey te jamono ji umpalewut kenn ne saa naa def riche mu ngi ci yoonu maanaam Chine mu ngi ci yoonu jël Taïwan te bu naree def loolu dana wax riche mu teg pression Europe ba du ñu tal loolu kon guddi yi li war mooy ñu fexe nan la ñuy def ba yokk alal ju bëree bëri ci armement équipement recruter aussi ay nit ñu bëree bëri ay militaire former leen bu baax a baax tàggat leen ci ay góor ci ay jigéen
2024 ba léegi nag maa ngi wax ne riche maa ngi wax ne seen ambition mooy muy récupérer dëkk bii di Taïwan te pour mu def ko dana fekk ñun duñu ko tal Chine nag loolu moom ñëpp xam nañ ne objectif am la moom dafay wax ne mooy gouverner Taïwan te Taïwan ci moom la bokk ci territoire am la bokk moom bu tôt ou tard daf koy récupérer boole ko ci boppam loolu moom ni ñëpp xam nañ waaye daal di wane ne rek OTAN moom jamono ji toujours seen sortie yëpp mooy lu ñu yokkee seen armement pour préparer russe man nag dama yaakaar ne xëy na dañoo bëgg a dal ci kaw russe di waxu préparer ndax plusieurs fois bu ñu génnee wax li leen ci russe di tegal rek mooy man ñi ay waxu ndof la ñuy wax parce que man amuma programme boobu am na ko wala amu ko nag loolu moom Poutine moo xam mais xam naa ne daal liñ koy programme nii surtout route bi daanaka léegi tukki bu mu génn rek ci loolu lay wax ba mu demee Turquie ba mu demee Allemagne ak feneen loolu la ñuy wax. démb amoon na ay manifestation yu fa amoon ay étudiants ak ay activistes ñoo ko doon def ci sud-est dëkk ba fu ñuy wax Novi Pazar nga xam ne ñi ëpp si ñu ko dëkkee ay musulman lañ bosnian musulman ñoom ñoo ko dëkkee ñoom nag lañ doon sàkk mooy gouvernement bi pression bi nga xam ne mu ngi koy def ci université yi ak politique bi nga xam ne dugal na ko ci université yi mu génnee ci loxoom li waral loolu nag mooy novembre bële ñu génn 1er novembre dafa am benn baar laa ko mën a wax bu daanu woon ci benn gaaru ceer bu fa nekkoon lu toll ak 16 personnes faatu woon ci léegi bi 1er novembre bi dellusiwaatee ñu doon fête anniversaire bi di laaj étudiants yi génn ak ay professeurs ak ñu bëree bëri ci dëkk ba di laaj justice maanaam ñu cité responsabilité yi nga xam ne ñoom ñoo tax ruuf boobu daanu woon parce que lu toll di gaar bu mel noonu ñuy sàggat di ko defar di façon boo xam ne jéye ju mel noonu war fa am ñu doon sàkk justice léegi nag bi manifestation yi passé dañoo faa génnee lu tolloog 200 étudiants yoo xam dañ leen dàq ci université bi ak 16 professeurs léegi nag ñoom loolu lañ doon naqarlu ne dañ leen réintégré waat ci seen i kii te dàq ñi nga xam ne ay recteur lañ nekk fa indi fa yeneen recteurs yoo xam ne par intérim la léegi nag opposition bi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon manifester ñoom nag accusé nañ kii di président bi Alexandra Vučić ne moom ak parti nationaliste populiste boobu dañuy maanaam kiyal corruption dañuy daganal corruption foofu népotisme dafa am en même temps dañuy restructurer médias yi pour ñu bañ a ubbi ay médias te dañuy buntu xatal médias yi loolu la biñ ko waxee parti bii di parti nationaliste yi nee nañu loolu amul dañ leen di tuumaal rek waaye bu ñu sukkandikoo nag ci institution journaliste yu bëri bus di moom boo ko kii Serbie boo xoolee daanaka at bii yëpp da nga fay dégg loolu ay journalistes yoo xam ne dañ leen di buntu xatal dañ leen di harceler dañ leen di sonal ak yooyu yëpp dafa am léegi nag mais terewul ñoom weddi nañ ko mais boo demee ci information yi rek wala nga dem ci këru kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo séq wàllum xaq ak wàllum yelleefu journaliste moom bos di bokk na ci ñi nga man bos di moom lan moo ci xew Serbie bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ dañ leen di joxañ ci ñàkk sàmmwante ak yelleefu journaliste. foofu na bi ziar naa la di ziaraat gaa yëpp ñoom de seen problème ñaar la armement maanaam xeex ak étranger corruption moom man yaakaar naa ne ñoom ñëpp lañ ciy tudd gisoo bi mujjee xew Ukraine nii rek yàggul boo ko booleeg yi nii même Trump mii nii corruption dafa fees dell ci gouvernance am daf ci fees dell ci secteur yu bëree bëri même moom sax Trump moom ci boppam moom corrupt la xaw ma moom ci boppam rek jëmmam corruption la xam nga Trump bi ñuy jàpp papaam ci blanchiment de l'argent est-ce que xam nga ne genn wàll ci xaalis bi nga xam ne moom la rawale woon ci turu Donald Trump lañ ko defoon nee nañ sax ci la amee alal nii
ci turam moom lañ ko defoon parce que dafa profité woon jege papa ji keneen ki ci justice la doon liggéey keneen ki pilote la woon alcoolique en même temps gaañu na sax donc moom moo ci desoon mu ko xam ne jege na paa beeg yooyu waaw mais ñoom nationaliste égal business la égal business waaw pour le moment nii rek Trump li mu tëj ci ay journaliste kenn xamul nu mu toll kenn waaw ñii ñu gaañ ñii ñu dóor leen ni bal te fépp nag noonu lay demee ñoom seen dëkk journaliste du am liberté seen dëkk liberté du bokk maanaam ñoom liñ bëgg mu dox looloy dox boo waroog loolu ñu sa kaw ba pare nag ci kaw ci lijjanti mi alal la ñuy nekk seen yoon ci réew mi nërmeelu na wala nërmeeluwul ñoom ñi leen jiite yor seen clan gi ñoom lañ taxaw goo xam ne saa yuñ bëgg a jot si nguur gi dañ siy jot te du leen jafe ñoom loolu mooy seen loolu mooy seen jubluwaay mais pas que nekk fii di jéem a développer ay réew duñ la wax sax waxu développement waaw waxu développement du seen wax. Mouhamadou maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare na ngay tey yàlla xam na li ngay wax nii laa téere la laax dara du ko dindi dara yàlla xam na ko dara du ko dindi bilaay gis nga dof bi nekk fii maa ngi ko gis mu jënd fan yii ay avion de guerre la jënd doo argentin di bëgg a rey seen bopp di waaj a xar suuf si pour dugg ci quoi yàlla xam na ko parce que ñoom xam nga ñoom maanaam ñoom ay bëgguñu ay guerre quoi ay guerre ak affaire yi ñoom bëgguñu ko ñoo fi gën a bari ay wax nag waaye ay guerre ak yooyu moom waxuñu ci dara yaakaar naa loolu yow historien nga loolu xar nga cee xam dara ci guerre mondiale mais waa ji fan yee ay avion de guerre am la jënd ay navire de guerre yi mu jëndee ci France ñëw ni da koy essayer quoi dem yéeg non vraiment saa yi am na ci benn waay bu nekk ci biiram xam nga Mouhamadou gis nga sa waaj li koy dëggal man de xam naa ne ñii seen gouvernement bi yàlla xam na ne gàtt man xam naa ci lu mat ay 5 ba 6 yoo xamante ni actuellement nii yoon ci lim leen di topp mooy wàllum guerre ak luubal alalu askan bi ba fan yi ci mujj am na ci ndaw soo xamante ni 2,7 millions de dollars lañ fekk ci kiyam biir këram biñ jortee ni maanaam xam nga moom dañ ko joxoon wàllum capacité bi quoi maanaam handicapé yi seen payoor yi mais bi ñu jortee ni da cee luubal yoon dem dugg këram bi mu demee 2,7 millions de dollars lañ fekk biir këram mu denc ko fa waaw ak ñeneen ñoo xamante ni loolu lañ leen jiiñ parce que yi ñu yoroon defuñu fa sax 6 mois defuñu ko fa yàlla xam na ko ñu signalé leen ay affaire de corruption ba dañoo obligé démissionner ñenn ñi nag moom am na ci koo xamante ne moom ba léegi maa ngi koy gis ci gouvernement bi xaw ma lu ko très démissionné moom ndaw soosu moom bañ ko jiiñee ak léegi kenn xamul kañ la moom wuy su fi yoon ay dem na fi yoon ay yoon moom saway man moom li tax xajow ma leen xam naa ko quoi yàlla xam na ko ajjale àdduna bi rek mooy seen itte quoi. Novembre 2025 bii ñu nekk dañ xëyoon doon envoyé benn roquette bu tudd Astra roquette mais dafa mujjee daanu nee nañ daal dafa am kii buñ ci dugaloon bu tudd KZS5 boo xam ne gouvernement moo programmé woon pour envoyé ko fële ci orbite mooy seen affaire astronaute yooyu rek ci centre bu ñuy wax centre espace bu Tenagazim ci nekk ci south western dëkk ba fu ñuy wax Kasogima ci préfecture boobu foofu lañ ko doon envoyé waaye dafa dem rek mujjee daanuwaat mujjul réussir daal nee nañ nag groupe bii di groupe Mitsubishi ñoo xam ko muy defar ay oto yooyu moom moo ko defar waaye du première fois muy am nag nee nañ mos na am 2023 keroog bu ñuy inauguré roquette boobu nga xam ne mooy suuru inauguration bi même chose la moo amoon dañ envoyé affaire ba ci kaw mu mujjee wàccaat léegi nag mu juróon ay mois yoo xam ne ay investigation la woon finalement nag mu ngi doon envoyé muy jàll mais tey dañoo xëy envoyé mu dem ba ci kanam rek mu nërmeelu
département de justice bu États-Unis delloowaat nañ photo yi nga xam ne mooy photo yi Donald Trump ci données de base publique yi ginnaaw bi nga xamee ne kii di topp ci avocat général bi di Todd Blanche defoon na benn déclaration xam la ne photo yi nga xam ne mooy photo yi Donald Trump génnee nañ leen ci données de base yi nga xam ne mooy données de base département de justice li waraloon ñu génnee ko nag moo di dafa am ay image yoo xam ne ñi ci nekk ay xale jigéen bokk ak Donald Trump photo dañoo bokk ci victime yi nga xam ne mooy victime yi dossier wu Jeffrey Epstein moo taxoon ñu génnee leen mais pour le moment nii delloowaat nañ leen am na nag benn journaliste sax buñ doon wax Kristen Welker bu nekk fële ci NBC doon xamle ne émission bu ñuy wax Mid Press Week dossier bii nga xam ne mooy dossier Jeffrey Epstein génnewaat nañ ay junne document yoo xam ne am na yu ci beesaat yu génnaat maanaam fii ba déwén wala déwén jéeg sax liñ mën a wax mooy document wu bii di document wu Jeffrey Epstein du jeex kii jiite Democrat House Minority di Hakeem Jeffries xam la ne moom def na ci déclaration moom li wax mooy nañ def investigation bu mat bañ ci am xaj yi ak seen teg mbir mi ci yoon buñ xool ne dossier bi kii bokk na ci nii la mel wala kii bokk na ci naa la mel déedéet képp koo xam ne impliqué wu ci dossier bi rek li ci war lañ ko def mooy def ci enquête bu mat sëkk te mu tegu ci yoon ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu xam ne ñi ci yoon war a topp ñu topp leen dossier bi nag dafa yàgg dossier la boo xam ne Jeffrey Epstein ñu ngi ko téye woon ci année mu ngi xaru woon ci 2019 lañ wax ne dafa xaru dañ ko jàppoon ci mbirum trafic sexuel dañ ne moom dafa doon jël ay xale yu jigéen di leen jaay maanaam ci àgguñu ci âge bi nga xam ne fa la âge bi nga xam ne fa lañ war a àgg di sëy maanaam ay 14 ans 15 ans àgguñu woon ci 18 ans loolu lañ ko tuumaal am ci ñoo xam ne it dafa leen doon ger di leen jox xaalis gannaaw bi ñëwee ba dugg ci biir mafia bi dafay am dañ leen di fayaat pour ñoom ñu jéem a recruter waat ñeneen ñoo xam ne ñu bees lañ foofu nag ay kilifa ñoo fa doon dem tudd nañ ci kii di Donald Trump buñ fàttale ko Donald Trump keroog bi nga xamee ne avocat général bii di Pam Bondi indi woon document bi jox ko buñ fàttale ko ci côté Air Force One bi fa taxawee journaliste yi laaj ko daf ne ndax document wu Jeffrey Epstein bi dinañ ko génnee daf ne déedéet jarul génnee dara newut ci lu garaaw gaa yi laaj ko mu ne moom sax nekkut ci xam ne dara nekkut ci lu garaaw mais dowut lu war a génne jaru ko finalement sax même avocat général beeg ñeneen ñu bëri génne nañ ne Donald Trump nekku ci mais chaque fois daanaka bu dossier génn ti pour le moment nii da ngay gis beneen bu bees boo xam ne Donald Trump mu ngi ci kon Donald Trump dafa fees dell ci dossier bi waaw bañ tee kii di Jeffrey Epstein ci année 2019 la xëy fekk ko ci prison bi nga xam ne fa la nekkoon mu daal di faatu léegi nag bi mu faatoo ñu ne dafa xaru loolu lañ wax moom nag ak nekkaaleen bii di Maxwell ñoom ñaar lañ téye Maxwell moom mu ngi ci prison bi ba léegi perpétré kii lañ wax ne lañ koy daan sax 20 ans de prison maanaam 240 mois su ma juumul waaye nag atte bi jeexagul tàkk mais mu ngi ci kaso bi daal en tout cas léegi nag moom ak kii di nekkaaleem bi di Jeffrey Epstein ñoom dañ leen tuumaal ne dañ daan jël ay xale di leen ger wala di leen defloo luñ bëggul di leen jaaloo seen bopp en même temps aussi di leen recruter loo ñeneen ñoo xam ne ay ndaw lañ ñu leen di indi foofu ñu tuddoon ci Donald Trump tudd ci ku mel ni Bill Clinton ak ay kilifa yu bëri ci dëkk bii di Israël Grande-Bretagne ci famille royale beeg yëpp ay kilifa yu bëri ak kilifa armée yu bëri ci àdduna bi ak ay personnalité donc bi loolu amee sax buñ seetee bi document bi génnee kii di Charlie Kirk waxoon na ne na document bi génne moom daf cee wax lu bëri sax avant muy faatu moo tax ba bi faatoo sax am na ñu wax ne ay israéliens ñoo ko rey te li tax ñu rey ko loolu ci la bokk am na ñoo ko wax nekkul nag lu officiel mais am na ñoo xam ne loolu la ñu wax kii di ka daan avancé it ba tey moom mu ngi ciy wax ba léegi te puis itam ñu bëri ci américains yi ñoom dañ ne dossier bi dañ ko war a leeral mu leer dañ que ce soit Trump bu bokk ci wala keneen dañoo war a xam ñan ak ñan ñoo doon clients yi xam ñan ak ñan ñoom ñoo doon recruter xam ak ñan ñooy victime yi
kii di administration bu Donald Trump fas yéene nañu lu tolloo 48 ambassadeurs yoo xam ne ay ambassadeurs américains lañu woon yu nekkoon ci àdduna bi am ci yoo xam ne Europe la Asie ak Amérique nee nañ ay ambassade la yoo xam ne nag kii di gouvernement bu Joe Biden moo leen nommé woon bi nga xamee ne Trump mu ngi waaj maanaam ci janvier bi mu jàpp ne daal ñooñu ay loyalistam lañu maanaam ay nitam lañ moo tax mu yóbbu leen foofu ci li mu wax moo tax dina leen jëli ku ci mel ni dëkk bu ci mel ni RDC Égypte Nigeria ak Rwanda ci lañ bokk Somalie Soudan du Sud ak Arménie Lituanie Macédoine du Nord Slovaquie ak Yémen bokk nañ ci ak yeneen i dëkk yoo xam ne ni seen ambassade yi Trump nee na daf leen di jëli indiwaat leen xaw ma ndax nag ñuy delloo jaar la wala déet waaye ci ñooñu nga xam ne dëkk yooyu la tudd ñi ci ëpp doon na dëkk yoo xam ne bokk na ci yi nga xam ne Trump dañoo am ak moom wala moom moo créé ay station diplomatique ci seen diggante ndax dëkk yi nga xam ne daf leen révoqué ci ay affaire visa ak yooyu ci la ñu bokk. waaw Mbacke ziar naa la jibi si nga ziar naa la bu baax loo noo def mbaa yaa ngi si jàmm macha allah analyse am na solo trop waaw Donald Trump de bu géeree ma xam leen dof la waaye nag sañ na lu ko raw damay ragal daal bu koy defit dana bàyyi ba coupe du monde bi passé parce que mënoo organiser coupe du monde tamit adduna bi yëpp da leen ñëw leen adduna bi ñëw ngay guerre waaw fii coupe du monde bi moom bu fi guerre amee coupe du monde moom danañ ko jox ñeneen waaye du doon Amérique loolu moom wér na waaye nag nit ku dul xalaat moom koo xam ne alal Donald Trump bu coupe du monde bi ñoru ko demandé wu ko it bu doon moom la rek du ko demandé maanaam fédération bu doon moom la duñ demandé organiser coupe du monde waaye ñi ko fi jiitu woon ñoo ko demandé moom am waaye xam naa ne daal moom ak lu mënti xew maanaam jot ci Venezuela moo ko gënal gagné coupe du monde alors moom wér na bato yu may nangoog yii yëpp pour Venezuela laal militaire am bu profité ci guerre waaw ñu ngi koy déglu rek waaw ñu ngi koy déglu bu baax di xool ba xam moom fan la jëm sëñ Abdou ziar naa la Trump kay loolu wax na ko waxaat ko maanaam day jàpp mais nag boo xoolee réew yi mu ko wax yëpp dafa am luñ bëgg si ñoom jotoon ci ñu wax leen ko dëkk bu mel ni fële Centre Afrique la xaw ma Guinée équatoriale loolu la leen waxoon daf doon vice président yi bu ñëwee foofu da koy téye te itam voiture de luxe yi mu fa am ak entreprise yeeg yëpp da koy sale waaye moom dafa am contrat yu muy soxla Trump maanaam yoonam nekkut ci réewu jàmbur yi jël seen xaalis di ko lekk yoonam nekkut parce que moom ci loolu la nekk ñoom ñi ñëpp képp ko dégg ñu naan la populiste nationaliste la en général ñoom alal moo leen di gën a jor buñ demee ci nguur ka développé réew Trump ci loolu la nekk lii muy def nii moo ko li muy wax li muy tuuma africain yi nii moom moo ci gën a duur ka sax ka africain yi waaw moo leen ci gën a duur ci géej googu mais li muy bëgg mooy jéem la jaxaseeg sa askan pour bu la wala mu jéem la teg pression nga nangu mu bàyyi la ku dem ba mën a fekk président bu ñu condamné ci drogue nga ne baal naa ko koo xam ne amoo benn preuve si moom ne dafay jaay drogue nga ne yow da nga koy attaqué kooku amul lu ko jomb maanaam jombul def dara. salaamaaleykum rahmatulah maa ngi leen di leen siyaar léegi nii rek force Iran al militaire Iran yi ñoom missile balistique yi ak observé ay régions yu bëri yoo xam ne Masad Kamasa Barhaba Aysaf Asfaha ak Tayra ñu benn opérateur alal li ne MiG-29 confirmé nañ ne am na présenté F-14 ak Tomkan scénario nga xam ne ak défense aérienne nga xam ñoo ngi préparé wu kon ma xujja ak Israël moom nee na moom ñoom dañuy song Iran moom. macha allah Serigne Mbacke Lo sa jàngat bi am na solo trop
partagé naa ko nag sama groupe commune ba jàngat bi moo am solo te gars yi dañuy soxla yu mel noonu waaw maa ngi lay ziar bu baax dina wax nga ñaanal ma rek dégg naa moom seet boo dee moom boo ñaanee yàlla da koy nangu te wàllu yéen nag ay jàmbaar lañ waaw ay jàmbaar lañ ji lool ci ñaan ñoom ak waa Dramé nag am na fuñ bokkee waaw am na fuñ bokkee ndax mas naa dégg Dr Ahmed Lo di wax ne seen cosaan si seen wàllu néeg baay si seen wàllu yaay am na Dramé Escale te Dramé Escale laa dëkk sama maama sañ ci Dramé Escale kon yéen moom seen bokk la waaye it nag ay jàmbaar ngeen ay waa kër daara ngeen waa Dramé Escale kër daara lañ bu ngeen ñaanee day nangu waaye bu ngeen dendeeg soxna su bees bu ngeen ñaanee day gën a nangu effectivement xam nga Donald Trump budget biñ ko votel bari na trop 901 milliards de dollars mu jël 975 millions de dollars yóbbu ko Europe mooy 800 yi mooy russe 175 yi Lituanie ak xaw ma ban dëkk la waxaat foofu non du Lituanie de am na ñaari dëkk yu mu ko jox foofu rek ci pays nationaliste yi jiite foofu man moom léeg-léeg kii daf may réer léegi nag moom loolu kuy pare combat moo koy def mais mën naa dugg ci combat bi wala mënut see dugg bu ci duggee dana ci génn wala du ci génn mais ak ndofuk Donald Trump ak ndofuk J.D. Vance egg nañ ak pet et chef boobu yàlla xam na ne seeni ndof àgg na si ñu dugg ci guerre boo xam ne xamuñ fu muy mujj àgg nañ fa de maanaam nag États-Unis dafa am ay kilifa yu am xel yu yeew surtout politiciens yi nga xam ne ñooy démocrate yi ñoom dañuy lire politique mooy li sopp na bi doon wax ci suba rek dañoo mun a politique dañuy xam lu favorable ak lu favorable ñoom ñooy baare yi mais ku bàyyi woon Donald Trump kese maanaam dugg ci Venezuela boo gënal dugg coupe du monde Trump du nitu dara bàyyi maake